ma ñëw ci Mamy Cobra moom it dama koy sant di ko gërëm. du ma ko cof. Sénégal dafa naqaree wax boo ko cofee tey dañ naan jubóo bi saf la te jubóo bi saf na ma. Mamy Cobra ku ne jubóole na ma ak moom ci àdduna tàntewul ku ne woon na ma ne jubóowu ma ku dee ak sa bàmmeel ku ne woon na ma ne jubóowu ma ak Mamy Cobra jour bi ma jëlee décision jubóo moom laa raxas sama xol ba mu set dara amatu ci te dara dootu ci am barki Seydina Muhammad Rasulullah dara amatu ci te dara dootu ci am di ko wax ne ko man Mame Ndiaye Savon jàppalutuma la dara te Sëriñ Fallou rek laa yaakaar àdduna ak àllaaxira te Sëriñ Fallou nekk sama ginnaaw te Sëriñ Fallou ma booleeg yow bu fekkee ni jàppal naa la dara loo xam ne li ma bëgg ci sama métier bi yàlla bu ma ko Sëriñ Fallou Mbàkke may barki Seydina Muhammad Rasulullah jour bi ma yéegee ci laaj rox su toog Mame Bassine toog Njoletaal toog Bàjjan toog Bigi toog bi ma waxee li may wax ba pare laa raxas sama xol ba mu set ci yow amatul lenn loo xam dama la koy jàppal amatul lenn loo xam dama koy xool di la ko jàppal wala muy mer parce que alxuraanu karim yow it bi nga ñëwee jour bi sama effectif bi te maa kontaan ndax bi ngay dugg sax xëy na dafa foog ni comme bu duggee tu genre damay mer wala dama naan ko ça va man ko doonoon man duma genre boobu xam ne lu ma noonu bi nga duggee man maa yuuxu parce que damaa kontaan te yuuxu boobu ma yuuxu du yuuxu naa féq du yuuxu hypocrite yuuxu mbégte la man noonu laa mel man guy gi bu ma jotee ak nit alxatir lay doon barki Seydina Muhammad Rasulullah waaye su ma jëlee décision ba jubóog yow et foofu naa féq amatu fa dama jubóog yow te yàlla rek tax te lépp loo xam ne jàppal naa la ko yàlla na jiitu ci man su ma la yéene dara yàlla na jiitu ci man pour te dire man ma wax leen ban Mame Ndiaye Savon la man su may rayante yow damay rayante yow mooy xuloo yow damay xulante su may bàyyante yow damay bàyyante mais su ma jubóowee ak yow jubóow naa man xaw ma jubóog nit ki ba pare te li ngay jubóog moom eggut ci sa xol man xaw ma loolu man du ma genre boobu man meluma noonu bi nga ñëwee dama am yëg-yëg bu ma yëg ma kontaan jàpp la kottu la fóon la parce que sama xol moo sedd parce que man mën naa ne yéen a ma gën man yéen a ma gën téeméeri junni yoon man li ngeen mën yéen mënuma ko yéen li ngeen mën mënuma ko mais dama leen di ñaanal yal na ma yàlla bàyyeeg yéen bu ku ci dégg loo xam ne neexu la woo ma téléphone Mame Ndiaye Savon lii Mame Ndiaye Savon lii mais siqatuma ak yéen internet non non man ak yéen siqatuñu internet pour rayante ci internet déedéet loolu dama ko jomm dagg leen li may wax ngeen dugal ko dama ko jomm képp koo xam ne génn nga ci di ma wax naka sunu na sax bàyyi naa la yàlla ak Serigne Fallou Mbacké mais dama jomm rayante parce que li ngeen ma defal moo rëy Mamy Cobra bu ko neexoon ne du ma ñëw parce que benn place am laa jël ñaar Ouest Foire fa la nekkoon ñett ñu xulloo man ak moom ñeent ñu yàqante lu ne ci àddina juróom mu ñëw fekk sama place kon kooku mënatoo koo jàppal dara kon awma sa fay dama lay ñaanal yal na la yàlla may li nga bëgg yal na la yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram place yi nga am yal na ko yàlla dolli yal na ko gën a ful ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah man teraanga laa xam teraanga man loolu laa xam fante mu dama ko fekk 2S teral ko moment bi ñu jotee ma fekk ko 2S teral ko kon yow boo ñu xulloowee Mame Bassine indi la nga ñëw sama xew dafa la dama lay takkal or te yow xam nga ni man li ma la takkal du oru xale man li ma la takkal yow du oru xale man su may may du ma mayee lu yam man xaw ma loolu man su ma lay may dama lay may te yàlla rek tax may la man sama ñàkk te may la ko ci xol bu sedd guy kon yow tamit aw ma sa fay parce que li nga def ndaanaan moo ko mën li nga def Mamy Cobra ku baax moo ko mën li nga def kàppoo moo ko mën mais li ma lay ñaan mooy nga jubóog sa géwél géwélam bi nu mu tudd sax mooy ku ñuul ki tam dëkk te mu dëkk fee Thiès amiloo yow yaa tax ma xam ko te barki Seydina Muhammad Rasulullah laa lay giñal amiloo musul tiqit wax mu jëm Thiès ñëw Dakar man noonu laa mel amiloo yow yaa tax ma xam ko te affaire jalousie moo tax ngeen jote na ci waa kees ñëpp mobilisé wu nga jubóog sa géwél ànd ak sa géwél nit day jubóog géwélam nit day ànd ak géwélam nit du xulloog géwélam day det te chaque jour bu ñëwee sama programme li ma koy wax mooy mun a ma ne ko wax àndal ak Mamy Cobra jubóol ak Mamy Cobra moom it mu nekk nit ku baax adiloo musul toog guy gi man maa xam nga ni man damaa direct
te man ñi may àndal xam nga lan la ñuy wax man li may àndal xam nga lan lañ may wax dañ naan Mame Ndiaye Savon loo koy wax na doon lu leer dañ naan Mame Ndiaye Savon loo koy wax ci àddina na doon lu leer ndax boo ko waxee boo ko nettalee lu dul dëgg bis day toog da koy wax Khady Lo aw maag nëbboog sénégalais yi amul bis bu muy toog te du waxal Mamy Cobra lu baax soo waxee mu ne yaayam moo baax yaayam Astou Diop lii ak lii ak lii ak lii daal ne nit du ñàkk sikk waaye Mamy Cobra sama nit la waaye daf maa def lu ma naqari ndax nit bu la tooñee da ngay ñëw nga wax ak moom waaye doo ko yóbbante ay wax ma ne ko waaye yéen ñaa benn ngeen na waa kees mobilisé wul jubóol laa Khady Lo Khady Lo ku la bëgg la Khady Lo ku baax la te Khady Lo du wax bu ñaaw musul toog ci man wax la yow wax bu ñaaw te bu la ko waxoon na kaay damay kaf ba wax ko baa xam nga loolu Khady Lo mi ngi may dégg mi ngi Cees su ñëwoon ci man wax dara ci Mamy Cobra ak ni ma jubóowee ak Mamy Cobra nii damay wax ba may kaf ba wax li Khady Lo wax te dara duma ci fekk buñ ma waxee ma ne leen dulkatu mambulaan laa dara safam waaye Khady Lo musul wax lu ñaaw ci Mamy Cobra musul wax lu ñaaw ci Mamy Cobra kon nag li may wax mooy waa kees dañ mobiliser wu jul Khady Lo jubóole ko ak Mamy Cobra Mamy Cobra nga ànd ak sa géwél Khady Lo ndax tey Khady Lo yow yaa tax ma jàpp ko parce que yow yaa ma présenté Khady Lo ma fekk ko 2S muy wayaan ma ne waa Mamy Cobra sa géwél bi dafa neex de nga ne ma kii doo mara ma woo Khady Lo may ko xaalis te yow yaa tax ma jàpp Khady Lo kon lu mu munti am rek jubóo la Khady Lo ba pare gis nga guy moo tax nit ku nekk ci àddina rek na nga ànd ak sa dignité ak sa ngor ndax ngor ak dignité bu jeexee ci doomu aadama rek dara desatu ci xam nga lu tax ma wax la lool tey imaginer ñu jógee Thiès ñëw ci man su doon tey dañ may wax bu ñaaw ci Mamy Cobra dañuy am gàcce tey mu doon man tey damaa toog di wax ci moom lu ñaaw kon tey bu jubóo bi amee damay rus a jàkkaarloo Khady Lo wala ma rus a jàkkaarloo ñoom Lamat Ndiaye waaye Lamat Ndiaye ak ñoom Khady Lo mosuñu taxaw ci àdduna barki Seydina Mouhamed wax ma wax bu bon bu jëm ci Mamy Cobra amul lii rek lañ may wax yaayam moo gën ci àdduna yaayam dafa baax te lii lañ ma yàgg a wax moo tax man bi ma jubóowee ak moom amul kenn ku may sóoraale ndax man it waxuma ci wax du ñaaw man noonu laa mel man su ma la bàyyee duma gëstu sa dara man su ma la bàyyee duma la waxal dara lu ñaaw te man ñoom waa kees dañ maa bëgg kon foofu lenn loo xam ne rek lu ñaaw da cee am waru faa am képp ku yor sama vocal bu ma waxee lu ñaaw dugal ko amul lu ma waxal ko amul kees ku ma fa waxal wax bu ñaaw wala ma jëfante fa ak yow jëf bu ñaaw amul te kees dama faa bëri fan si kon nag lii laa waxoon ni dinaa ko jàllale di ñëw ci Lamat Ndiaye Lamat Ndiaye aw ma fayam bu ma koy may duma compter Lamat Ndiaye bu ma koy may duma compter ndax bu may woyal duma cof te bu may woyal Lamat Ndiaye bu may woyal duma woyal wayu daali barki Seydina Muhammad Rasulullah lëg daawur la ma woyal ndax maa ngi digg West Foire woyal ma lëg daawur kon Lamat Ndiaye aw ma fayam Lamat Ndiaye woon dama koy ñaanal rek yàlla na baat bi wér yàlla bu gis loo ragal lii ngay liggéey te nga xam ni moom nga yaakaar yàlla na la ci Alaaji Fàllu Mbàkke teral yàlla bëgg ndax jaay ndox sax liggéey la yàlla na la yàlla sàmm teral la aw ma sa fay yow Lamat Ndiaye lu baax nga waxal ma lu baax nga wayal ma lu baax nga defal ma ko ba ci Dame Sène daa ñëw bërki démb Dame Sène moom nit ku waaj yàlla wàcc la rek mu bëgg ma te xaw ma lan la ma bëggee